assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi daje ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. tey dañu fee teew ci cadre fédération nationale des associations des écoles coraniques du Sénégal muy fédération bi nga xam ne moo ëmb lépp lu aju ci daara Sénégal yépp. li tax ñu daje fi mooy njàqare ak tiitaanga bu rëy boo xam ne réew mi am na ko. góor yëg na ko, mag yëg na ko, ndaw yëg na ko. li ko waral mooy ay yëngu yoo xam ne dafa jóg xew ci wàllu jamono rawatina fii ci réew mi muy yëngu moo xam ne politique moo ko lal. ñu gis ci gannaaw ay jaamaarloo am ci ba ay bakkan yu bari lu ëpp fukki bakkan ak ñeent walla lu ko jege faatu ci yu njëkk yi. bii ci mujj ay jaamaarloo amaat ba ñetti bakkan tëdd ci. loolu nag ku xam situation réew mi ak sociologie réew mi ak ni muy doxee boo tiitul doo nit walla doo responsable. rax ci dolli mooy li nu xamoon ba tudde Sénégal pays de la teranga nga xam ne sunu mag ñi liggéey nañ ci ay siècle yu bari ñu réussir lu bari rawe ko ay dëkk yu bari ci àdduna bi nawe ñu ko. loolu commencé na dem bari ci sénégalais yi. saagante yi tamente ndëm xuppante mi tëkkonte ak yeneen yoo xam ne ñi yàlla may ñu am basira am luñ gis ci beneen niveau ñoom jóg nañ taxaw. ñi nga xam ne aussi ci wàllu zahir am nañ gis-gis nee nañ fokk bu ñu taxawul ferñeent génn na. waaye ferñeent boobu bu ñu gaawul dogale ko dina fi taal daay goo xam ne dinañ ci sotti ndox yi àdduna bi yépp te kenn du ko mën a fay. sëriñ daara yi imaam yi boroom kurus yi ajjuma bii ñu dëkkmal mu tombeek la 30 nañu defaraat téere yi toogaat ci taalu jàng yi génnewaat der yi nga xam ne moom la ñu mag ñu baax ñi baye woon génne asmaaullahil husna jàng salaatu ala nabi bu nu yaatal te sellal ko. alxuraan nag sell na ba pare waaye ñu sellal njàng mi te njàng mi ñu jiital ci gone yi nga xam ne amaguñu bàkkaar parce que inna taalima sigaar kitaaballah tutfiu ghadaballah. ay xale yu tuuti yu amagul bàkkaar di jàng téere yàlla bi day bégloo yàlla suñ boroom ba dafay giifal meram yàlla ba tax yàlla di wàcce yërmaande. ñu ñaan yàlla yërëm ñu waaye mu def jàmm ci réew mii di Sénégal waaye mu def ci ak dal ci réew mii di Sénégal aaral ñu sunu koom ba dara du ko yàq aaral ñu mbindeef yi fi nekk ba bakkan yi duñu rot ci lu ñu wartu rot aaral ñu sunu jikko ak sunu teraanga yi ñu xamoon ak valeur yi ba dara du ko yàq aaral ñu sunu bokk goo xam ne démb ak bërki démb xamuñ ci réew mi joolaa wala wolof wala séeréer wala mandingue wala beneen xeet wala beneen waasu ñun ñépp ay doomi bàjjen lañ ay doomi ndey lañ. loolu mu sax ci réew mi muy bi ci njëkk muy parti au pouvoir parti bi nga xam ne yàlla dogal na sénégalais yi ci bii ñuy laaj réew mi ñoom la ñu wóolu jox leen sunu réew pour ñu defaral ñu sunu Sénégal jagalal ñu ko ba mu jag ñooñu ñooy benn parti bi
ak coalition yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom. ñaareelu ko beneen parti bi mooy opposition bi ñoom it nañu préparer lépp lu ñu mën a proposer def ko muy seen participation ci xëcc jàmm bi ñu bëgg a xëcc ñoom balaa leen kenn woo fekk ñoom pare nañ teg nañ loo xam ne buñ ci dajee incha allahu jàmm am. et fédération bi nag mi ngi jaale mbooleem bakkan yi nga xam ne tëddoon na bu njëkk ak bakkan yi nga xam ne tëdd nañ ci fan yi paase seeni njaboot seeni wiijur yàlla yërëm leen waaye yàlla dëkk leen ci ala illiyin waaye ñu ñaan yàlla bu mu fi amati. et lii daal la bokk yi ñaanoon ñu tekki kalaama monsieur le président imam Adama Seck ci wolof ndax mu mën a yaatu ci biir réew mi.